ce qu'il dit. ay ca jërë ngeen jëfati tey ñu dikkati waxati ngeen déggati ñu delloo ci buum ca mbay ga ba mu takk ripété xaxam Zik FM Zik fi la ñu ànd ca couche ak lingette bi gën mu di Kalinex sande jek TDK mi nga xam ne moo ñu ndil déodorant like gën na ci góor gën ci jigéen rawatina ci été bi nga xam ne ci la ñu nekk waaye ba cugug tey noonee lañ ci àndee ak Jolof ci kenn mi nga xam ne tor fa kala daj na Sénégal ba ma ngi koy door Gambie kenn ku ne mën a ñam ci saveur yi nga xam ne moom mooy ginaar crevette wala boog jën yi ñu saaf fish burger Jolof burger ci Jolof chicken noonee la ñu ànd ak boisson king muy buur boisson yi am na 8 parfum bu seddee neex lagdal jëndi ko ci marché yi grande surface yi boutique yi foo dem da nga koy am noonee la ñu ànd ak Free Money mi def innovation de taille indil ñu li tax ñu mën a leb xaalis ba mu toll ci 300 000 francs CFA lebal ma ak Cofina t'appelle Jazz 150 étoiles 7 def Jazz def touche appel bu fekkee war ngaa mën a leb nga leb 300 000 francs CFA noonu la ñu ànd ak Nestlé Nido en plus vitamine yi danañ ko faram fàcce gën na ci xale yi am 1 ba 3 ans. ay ca Zik FM Zik Feeling doore ci 12 14 heures ànd ceeg l'animateur des 4 points cardinaux ki toj polañ a tegeeru tubaab ragal du ko wax maa ngi Cheikh Sarr la salaamaaleykum yéen téléspectateurs u Sen TV salaamaaleykum yéen internautes yi nga xam ne yéen a ngi ñuy suivre ci page officielle bu Sen TV ak bu Zik FM salaamaaleykum yéen auditeurs u Zik FM ci 89.7 Zik FM live door na tey nag dama am benn ànd ak benn doomi ndaanaan te doomi ndaanaan bu ne ndaanaan lay doon la ca baay ba doom ju am jom mën na koo jël wala mën na caa ne suñu baay bu baax bii nga xam ne toor fa kàll yéen a ngi koy gis bàkkam benn la waaye tamit jëwam benn la ndax cofeel gu mu am ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xatma nabi imaamul mursalina géeru géer ñi borom bariiru or ba ca Médine dañ koy dàkkantele loolu mbég ak bànneex la Baye Moustapha Mbaye tey nag leeram moo fi teew muy Tarba Mbaye mais Tarba ci loo nekk mbaa mi ngi tar mais Alaaji Cheikh na kiy tey maa ngi lay bëggee le Baye Fall de la musique sénégalaise na kiy tey ah man lañ koy jiñ de maa ngi nii rek na ma la mais looloo ne nag mbaam nga jàmm musique bi da ngaa ñëw dëgëral ko kët bu mu dëgër kët ba gaa yi xam ni toor fa kàll Baye Fall bi dikk daa war a dëgër wala nooy waxta nooy de daa war a dëgër këcc waaw dëgër këcc di waroon nga cee wàlla lii waaw daa war a dëgër waroon nga cee dolli lii borom ba bëri bi waroon nga cee dolli de daa war a dëgër këcc daal Cheikh Anta xas naa la ci rajo xas la ci télé xas la ci vidéo xas la ci journal xasee naa la fu ne Cheikh Anta mooy borom dërëm ak ngërëm de mais moom nag Cheikh Anta lenn la baax la muy tur tur yi moom toor fa kàll tur bu baax la leen waaye Cheikh Anta mi ma gis nii mbaa du bokkul ak turandoo ah en tout cas Cheikh Anta moom vraiment war ngaa góorgóorlu ci sa bopp moom wax dëgg yàlla war ngaa góorgóorlu ci sa bopp en tout cas yéen a ngi koy sànni ay kaba rek daan nga ànd ak Tarba Mbaye takk na bala fi El Hadj Kayta takk na bala fi Momo Dieng takk na bala fi Louraas mi nga xam ne sax man nag Louraas takku Louraas bi ko fi bàyyi moo ma gën a métti Louraas ni mu ñàkkee fay de Louraas nga xam takk jabar bàyyi ko fi yow Louraas nga xam ne moo gën a garaaw kaña bu Louraas mënee takk jabar Cheikh Anta nga war a mën a takk jabar non mais man la doon xaar yàlla doon xaar waaw dañ fi ànd ak nag suñu jigéen boo xam ne réew mee ko namoon tubaar fa kàlla macha allah mu tukki benn tukki bu gàtt boo xam ne réew mi yëpp di ko jàmbat ajaratu daba booy mu baax lu borom ñetti maam yi kuy sa maam ndëg daaw kuy sa maam maam mu sàmm ndoy kuy sa maam ndëg daaw kuy sa maam njare kuy sa maam ajar daba réew mi namoon nañ la ajar daba ci loo nekk Cheikh maa ngi ci jàmm rek di la namm bu baax a baax di leen ziar bu wér a wér di nuyu Sénégal ak lu ko wër àdduna wërngël këpp ak mbooloom ki nga xam ne rek ñun ngay diglu ak ñun ngay safoo ak di ñu faale fii ci Zik FM ak Sen TV maa ngi leen nuyu bu baax a baax di nuyu tamit sama waa ji Tarba macha allah maa ngi koy gis muy yëngal te réew mi noonu kese la te kenn du waajuram bu góor daba nag yëngal na réew mi jóge Gabon rek tax na yow nga ñëw di lekk ay RN waaw may changé nu ma neex def waaw Cheikh man xam nga dama bëri feem nag yooyu laay def ne laay génn dëgg neexul réew mi nee nañ ma daba mi ngi mel ni ko am 18 ans dëgg la ma rajeunir waaw rajeunir nii wax ñu poids bi xaw a dal lu tuuti di lekk lu ndaw
ba pare di poser di nelaw di def samay feem 1 mois 7 jours laa nelaw. balaa ci boobu maa ngi gërëm bu baax a baax sama xarit bi Modou Faye Mousli Couture mi nga xam ne jamono ji ma nga foofu ca Montréal li ngeen gis ma sol nii Modou Faye Mousli Couture la Cheikh Anta tubaar fa kàlla Modou Faye Mousli Couture sama xarit bi moo génn fii nga xam ne jamono ji ma nga foofu ca Montréal waa Montréal yëpp ñu ngi koy kontaane di ko nuyu di nuyu waa Canada yëpp nag kenn du moom kookuy góoru madame Faye Maguette Diop numéro téléphone am 77 la 531 01 01 min ngeen ma ci Modou Faye Mousli Couture mun ngeen ma tamit ci les vendredis de Modou Faye Mousli Couture woo leen ko ci 77 531 01 01 Tarba ñu ngi lay nuyu nag di li am mbégte bu baax a baax jàkkaarloog yow tey ci plateau bi nga xam ne moom mooy studio El Hadji Mamadou Ndiaye Dos. voilà ji Cheikh maa ngi lay fay. di kontaan bu baax a baax ci invitation bi di kontaan ci sunu ndaje ndax yow suma grand nga suma mag nga suma xarit nga. nga nekk aussi nit ku baax. et di nuyu auditeur ak téléspectateur des médias yi toog di ñu déglu ak di ñu seetaan yëpp. et di nuyu suma papa di nuyu suma yaay di nuyu suma famille di nuyu waa Grand Dakar ñaari tali Biscuiterie yi. di nuyu waa àdduna parce que yow àdduna bi yëpp lay déglu. bu bëccëg gi. ku dugg ci sa oto wala nga toog sa kër di seetaan télé rek. sa xel ci Cheikh Sarr lay dem. kon boog maa ngi nuyu waa àdduna bi yëpp. à travers Zik FM Sen TV. ma gën laa firndeel sax que ni fi mu toll nii réew mi yëpp ngi ñuy déglu ñii di ñu seetaan parce que nit ñi ñu ngi ñuy seetaan ci Zik FM 89.7 ñu ngi ñu fay dégloo. ñu ngi ñuy seetaan tamit ci ñaari page muy page officielle bu Zik FM ak bu Sen TV. ñu wax yéen ñi ne ci page yi ngeen gën a partagé gën a commenté bàyyi seen numéro téléphone waxtu nekk mën nañ leen boole ak suñuy partenaires yi jox leen seen i cadeau tey nag bëgg naa maye ay loo yu bëree bëri ci déodorant like ci gamme bi nga xam ne moo di like dinañ capturer quelques internautes ci page bi may leen ko yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre jamono jii nii yéen ñuy seetaan tamit ci télé bu mag bi nga xam ne moom moo di Sen TV instant bii nii plateforme yi lañ ñuy seetaanee Tarba li ñuy def mooy may ñu dugg ci benn son ku xam Tarba Mbaye xam ko ni suñu bàyyi Moustapha Mbaye moom mooy woy juróomu góor bëgg lool jeex tàkk ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy ubbee nga woy ci loolu neex bu ñu paree dugg ci waxtaan wi Tarba. xam li la war de def ko aayul way la war na ma man mi xam naa ko way la war na ma kañ la war na ma sa barke tax ma am. daan nee naa la ba tey ñaari ndaanaan fu ñu dajee ñettal ba day bëgg. mais man Cheikh morceau bi lu ma ci jaaxal da nga koo ndengeñ. non morceau bi dama koy teg chaque vendredi. non morceau bi da nga koo ndengeñ. chaque vendredi dama koy teg. non morceau bi moom sa morceau la. parce que son bi kiñ ko way dañ ko sopp dañ ko bëgg suñu biir xol. ndeysaan. tey ñaan ñu xëy di ko gën a bëgg ba mu gënal ñu suñu jëmm yii. ndeysaan ba mu gënal ñu ndey ak baay yi ñu jur ba mu gënal ñu jabar yi ñu takk ba mu gënal ñu doom yi ñu jur. waaye ba mu gënal ñu alal ji ñu am ci àdduna yëpp bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. kenn du moom de. rëcc la fii ak fële. ndeysaan way wi dafa neex ba pare tëgg mi neex waaye ñaar ñi ko way di ay ndaanaan. ndeysaan. waaye Moustapha Mbaye ndaanaan la waaye yow mii di doomam toor fa kàll. ak bëgg yonent bi xam naa nag xamu fu mu nekk waaye bu fekkee mi ngi ñuy déglu wala mu ngi ñuy seetaan dina kontaan trop. wala day bëgg day bëgg te xam naa mi ngi ñuy seetaan. maa ngi koy bëggee bu baax a baax. ñi ngi bëggee soppee nabi yëpp nag. Maam Jaara Jàllo ñu ngi lay nuyu di kontaan ci suñu xarit Lamine Diop Baye Fall di nuyu yaayam ju baax jooju di mère Aïda Cissé ñu ngi koy bëggee ak soxnaam Yacine Diop yaayu maam Cheikh Fall ñu ngi koy bëggee baax a baax di kontaan tamit ci Aïda Diop ñu ngi leen di bëggee baax a baax di kontaan ci internet yi nga xam ne ñu ngi ci page officielle yi di ñu wettali ko waaye tamit soppee na bi duñ ko wax te tudduñu Cheikh Mohamed Abdallah Thiam borom fondation Kër Rasoul waaye du ci nuyu Adja Daba Boy mi nga xam ni dem na daal di tim barrière or ba Adja Daba bi nga demee Makka ba ñëw ci barrière bi loo yëg. kontaan. kenn du Rasulullah kontaan bu baax. kenn du Rasulullah maa ngi koy wax léegi ne ko sama première nga ne le sa papa ñëw na ba Tëngéej. sama 3 jours nga ne le papa moo ko way aéroport la ñu daje fasante kóllëre. waxante après ndeysaan ma ànd ak staff bépp. ñëw ba Tëngéej ndax man ba ma nga ne lee ba ñëw damaa def 3 jours nga ne le. 3 jours nga def. barki yoon ci yàlla Muhammad nit ñi ne ma dencal sa xaalis ma ne ko du ma denc dara yontu bi jaral na ma ko ma ñëw 2019 defaat nga ne la ñu ne ma lii nu mu tudd ma ne ko xanaa delloo borom barrière or bi lépp. yow mi yaa xam Rasulullah. waaw maa ko tàntal barki yontu bi. te Tarba yaa ngi jàkkaarloo koo xam ne barki démb lay doog a jóge Gabon
fa la demoon mais ndekki nit dina ne ci réew te réew ma duñ ko xam. bi mu demee Gabon château lañ ko dalal. mu dal ci château. oto yi gën a cher. macha ci allah àdduna bi ñoo ko doon déplacé. imaginel tey nga dem Gabon ñu jël oto yi nga xam ni réew mi mën naa ne ñett ko fi am. muy Hyundai Santa Fe. Hyundai Santa Fe moo koy jëlee këram. château yóbbu ko moom dugg pare nu muy dox. beneen bi ci tegee beneen oto bi gën a cher muy Ford Edge. nga xam ne réew mi ñaara ko fi am. ñu koy dawal ci réew mi. Bentley yi nag. noonu ay Carina 2 oto yi gën a cher. ñoo doon déplacé Daba mii. kon xam nga ne Adja Daba mii ñun Sénégal dañ ko am mais xamuñu ko. Gabon moo la xam. ak ay Renault. yooyu. Adja Daba yow doo ko daw ci réew mi. nii lay def di ma kaañoo chaque jour yi sax daf may wax seeni tur du ma xam jour yi nuñ tudd mu di ma kaañoo ma rombee nit ñi di ma naan Cheikh Sarr ban jour la laaj. mais Tarba Mbaye yow da nga am à ban âge nga am rek commencé way wala laataa ngay way am na yeneen yoonoo nekk di carte parce que tamit liñ naan doomi mbër jàngil bëre yàgg des na la ñam. doomu tar xam ne da nga war a way mais laataa nga doon way am na ci yoroon yëngu. Tarba Mbaye. waaw Alaaji Cheikh xam nga ab géwal moom. yaakaar naa ne ay way du doon gan ci moom. dëgg la. waaw ñun dañoo juddu ci famille boo xamante ne ñëpp ay ndaanaan lañ. muy famille Moussa Alem Mbaye nga xam ni sama papa foofu la meññee ko. ñoom ñëpp nekk ay ndaanaan. man nag ba ma nekkee xale jàng naa école jàng naa ba 4e secondaire. 4e. yow romb nga nante yu bëri. oui mais dama amoon naa xelu jàng te mënoon naa jàng aussi mais dama dem ba ci digg bi ba xaw a jël tuuti âge ay 11 ans 12 ans. way commencé yeewu ci man may way ay simb di way ay mbapat. dem nag ba simb yeeg mbapat yeeg yàq sama jàng carrément. xam nga noonu foofu la ko way tàmbali daal man ci foofu laa jàngee ay way. man dama yaakaar ni bëggoon nga njàng mi mais bi mandaay njàng mi commencé di dugg nga gis góor gi des fois mu gaare yenn oto yi privilège yi commencé bëri nga ne daal yaakaar naa daal njàng mi baax na waaye fii daal day gën a nooy. waaw parce que xam nga ay way moom nattu la. way dafa metti way moom yàlla moo la koy nattoo rek ba pare mun doon loo xamante ni bis boo ci xësee ba dugg virus lay doon. amaana am bi sax doo ko ci xool ndax cofeel bi ak bëgg bi nga koy bëgg. mooy ëpp sax doole li nga ciy séentoog li nga ciy am. ñun way yàlla moo ñu ko nattoo ñu bëgg ko. amaana bu doon am bu gaaw wala bëggoon leneen jaar nañ ci beneen yoon. ndax ñun lépp lu ñu am rek investir nañ ko ci sunu musique. ñu ngi ci sant yàlla bu baax nag. gis nañu loolu mais way sunu borom moo ñu ciy nattu rek. moo ñu ci nattu ñu bëgg ko day métti trop mais bés bu mu gënee métti bis boobu la ñuy gën a jàpp. gis boobu la ñuy gën a bëgg. Tarba est-ce que yow way métti na ci yow parce que benn am nga bàyyi boo xamante ni si àdduna xam nañ ko déjà loolu rek clé la. Moustapha Mbaye mooy suma papa nga xam ni tubaar fa kàlla réew mi ñëpp ko bëgg kenn bañu ko. déjà loolu ouverture la. nga ñëw aussi beneen bi mooy bu fekkoon munoo way sax dina métti. mais mën nga way et puis jantal men nga. gars yi bëgg nañ la man pour man gisuma benn métti boo war a dund ci musique. waaw métti bi muy métti mooy. du ci man kese ci artistes yëpp la. même ci artistes yi nekk au sommet affaire business bi dafa xaw a métti ci ñoom parce que musique Sénégal dafa des lu bari loo xamante ni yow artiste bi. li ngay sa produit yëpp presque yaa koy investir te mënoon naa ñàkk. bu fekkoon marché bi mi ngi dox comme nu mu war a doxee. loolu yëpp mënoon naa ñàkk. mun ngay doxal sa business te doo ci def sa dara. sa talent ak sa liggéey moom moo lay. moo lay fay moom moo lay produire. boo gisee ñu naan métit bi ci côté boobu lañ ko waxee te artistes yëpp tamit loolu la ñuy jooy. mooy milieu culturel bi ni muy doxee dafa xaw a sooxe. métit bi foofu la nekk mais à part ça moom ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. ayca dañuy dem ci page officielle bu Sen TV ñu xool ak bu Zik FM ñu xool quelques internautes. ya fa nekk ñu nuyu leen daal di ci tànn ñaar ba ñett may leen gaamuk déodorant bi nga xam ne torfa kàlla baax na ci góor baax ci jigéen dañuy xool ñaar ba ñett rek ci page officielle bu Sen TV tànn may leen ko ñu ngi kontaan di nuyu baax a baax fa Dibo ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu tamit ki nga xam ne moom moo di Seydou Anne merci beaucoup l'homme de Dieu ñu ngi lay bëggee soxna May Diop ñu ngi lay nuyu bu baax a baax Seydou Anne ñu ngi lay bëggee page officielle bu Sen TV nag dañ fay tànn ki nga xam ni moom moo di Momina Diop may nañ la benn gaamu like déodorant like bu la neexee suba incha allahu taala
heure boo amee temps balaa 14h mën nga ñëw jël si ko may nañ la benn gaamu déodorant like waaw moom may nañ ko dinañ xoolaat tamit ci page officielle bu Sen TV bu Zik FM en attendant ñu xoolaat fa may fa quelques internautes Cheikh ma déplacé wu ñëw jaay ci bagage yi nga xam ne moom laa jàkkaar loolu nii wax wan ko suma wan ko internet yi nga xam ne ñu ngi suivre donc gis nga lii mooy déodorant like ay déodorant la yoo xam ni tubaar fakkal la baax na ci am na pour góor am na pour jigéen. yi kay samay dem foog ma yóbbaale ci. non dama lay may sax. mën ta ñàkk may la en attendant. waaw dégg loolu dama lay may déodorant yi foog ma may la bii pour am la. waaw. bii pour madame jox ko madame. dégg loolu. madame ngi noonu. déodorant like ni la tar yomb amul kubéer nii rek ngay def. da ngay pousse rek piis. ok. gis nga mi ngi noonu boo ko bii sax mu tëjuwaat. naaj na trop. mi ngi noonu et puis dafay duré daan duru turam sax like. waaw da nga koy like. mi ngi noonu déodorant yi nag baax na ci góor baax na ci jigéen. man ngeen ko dem jëndi foofu ca ruq disket bu ngeen demee ca Cosmécap maanaam TDK di ngeen fa jënd jaay mbaa jënd jëfandikoo kon la nga leen jëndikoo gën na ci góor gën na ci jigéen mi ngi doon déodorant yaa ngi doon léegi suñu internet yi tamit danañ tànn ñaar ba ñett ba ñeent may leen gaam bi dañ leen di may gaamu déodorant lay ngeen mën a bànneexu noonu tamit la ñu ànd ak boisson bi nga xam ne mooy buur boisson yi di boisson king nekk na boisson boo xam ne bu seddee neex bii moom mooy fruit rouge am na tamit cola am na mojito bi cafkay citron la bii dafa gaaw ci reesal bi nga lekkoon man ngeen ko jënd ci marché yi grande surface yi boutique yi fu ngeen dem da ngeen koy am mu di boisson king mooy buur boisson yi gis nga lii ñu àndal tamit lii nido la nido gis ngeen ko meew la Nestlé nido 1 plus vitamines yi gis ngeen ko de 1 à 3 ans maanaam sa doom bu amee 1 an ba 3 ans nga koy jox mu koy xéwaloo dina dëgëral yaxam dina yokk kattanam ndax am na calcium am na fer am na zinc yii nag pot yi mi ngi jaay ci pharmacie yi mu ngi jaay ci boutique yi mais su ngeen demee tamit ci boutique yi boutique koñ quartier yi li ngeen fi am tamit yi nga xam ne sachet yi mën ngeen ko jënd pour seeni doom bii mooy 26 grammes bi dina dëgëral kattanu xale bi dina ko may doole dëgëral ay yaxam kon la nga leen jënd ko ci marché yi grande surface yi boutique yi fu ngeen dem di ngeen am lii nga xam ne moom moo di seen Nestlé nido waaye ànd nañoo Jolof Chicken Jolof Chicken nag xam ngeen ko Jolof Chicken xam ngeen ko ci cafka yi nga xam ne am na ko ci ginaar yi ñu saaf crevettes yi ñu saaf jën yi ñu saaf ñaar ñoo dese ñu war a ubbi Sénégal mooy bi ñuy ubbi Rufisque ak bi ñuy ubbi Tivaouane astafurlah bi ñuy ubbi Thiès waa Gambie nag commencé nañ leen ubbil seen Jolof Chicken depuis vendredi ba léegi ñu génn ubbi nañ fa ñaari Jolof Chicken dañ koy continuer ba dajal Gambie bu ñu paree Gambie dugg ci yeneen réew yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci Afrique bi su ko defee Jolof Chicken mën a daj ci réew mi yëpp donc ñii la ñu àndal ci ba tugu tarba dañuy ñëw ci benn morceau boo xam ne damaa bëgg ñu yëngal ko ba réew mi yëngu muy xale bi voilà mën nañ dem foofu ci xale bi ah. waaw ñu dem ci xale bi. loolu danañu neex ndax morceau la boo xam ne tubaar fa kàll déjà clip way bi neex na ni ñu ko tëggee neex na mais clip bi set na. te gis nañ moyen ci def. ci ay réew yu nasaraan nga ko tourné. ñu ñëw ci morceau boobu nga xam ni moom moo di. tubaar fa kàll Tarba Mbaye la ñu dalal tey ci Zik Feeling live bi ñu ngi kontaan bu baax a baax ci internet yi nga xam ne boobu léegi ñu ngi wane seen cofeel ak seen mbëggeel ci émission bi nga xam ne moom moo di Zik Feeling Tarba morceau bi mi ngi ko génnee liñ ci doon xaar mbaa am nga ko ci. waaw morceau bi mi ngi génn ci sama album maturité. mu nekk morceau bu nice. boo xamante ni sénégalais yi laaj nañ ko. mi ngi bokk ci sama album maturité boo xoolee album bi benn morceau rek laa ci clip muy morceau bi. muy morceau bi waaw mu nekk ci morceau phare bu nice. mu génn ñëpp bëgg ko macha allah. ñu gis clip bi ñaari image yi ñu ci boole yan dëkk ngeen dëkk la. waa clip bi maa ngi ko tourné Paris. maa ngi ko tourné Paris ak Sénégal. fekk ma demoon benn tournée ci même année bi sama album génnee. ma demoon tournée européenne ak suma label doomu Jolof. fi ma nekkoon di liggéey ak ñoom. léegi bañ demee ñu profité am fay image tourné waale fa première partie vidéo bi ñëw Sénégal eggale ko. Daba boo dee gis Tarba Mbaye ak ni mu commencé musique am ak fi mu toll léegi lan nga ci ban gis-gis nga ci am Daba.
yow moom tarfakal connaisseur nga. waaw xale yi bi ngay baali xale yaa ngi nelaw. bi nga daan robb sa taay sol sa taay baas di baal. ay seex dama nag wax nañ ma de. ay seex dégg naa soirée Assane Ndiaye. soirée Papa baal naa la soirée Mapenda Seck. Adja Daba Boy boobu xale bu tuuti la. mais robb taay baas la daan def. bu baax yow noonu laa la bëggee baal naa la. macha allah. surtout woy bi mu woy nii neex na torop. mu woy ci tamit macha allah Ami Gueye sama xarit ñoo nekkoon Safir FM. ci Ndella Madior Diouf. te nit ku baax mooy gis ku baax rek wane ko. te macha allah Tarba bu woyee war naa way nee naa la asufaal jarbaatam ñoo doon ànd xadi jarbaatam ñoo doon ànd ñoom joor moo leen jur. ndeysaan ñoo nekkoon Colobane Guy Murit. aatooy seen baay. wax nga dëgg de. waaw. baay réew mi de. waaw yàlla dogal tamit macha allah xale yi bëgg nañ ko. te macha allah gëm-gëm rek kay yóbbu nit fa nga. dëgg la mbir mi boo ko gëmee. nga jàpp ne yàlla ñëpp la fi nekk. soo tàmbalee rek sunu borom moom day ñëw xam nga comme du laandal. ku ragal mbaa kuy waaj. dëgg la te macha allah Tarba ragalut. fa mu jëm ñime na ko te mu ngi koy teg ci base xam nga lu gën a gara nga doon ñi nga doon ñëpp di way nga dëggal sa bopp rek gëm Moustapha Mbaye sama baay rek doy na référence. dëgg la référence sas la bu sas la. kon foofu yow soo wayee da nga war a way soo wayul da nga war a way. boo wayee nag sunu borom dina ci teg loxo. mu dem ndax xam nga ko xam nga li ngay way xam nga talent bi yàlla na la yàlla jàppale aj la ca kaw a ca kaw ñuy dégg fa ñu dégg grand yëpp. jox ko ci càngatu juróom-ñaari fan yi. da koy am. yow da ngaa baax ba pare moom dafa bëgg sama benn jigéen bu ñu naan Ami Gueye. waaw sama benn jigéen suma xarit suma lépp. loolu am na saa ma dajeeg moom. naan ma Ami yow woy bi nga woy Ami Gueye rek a tax ma bëgg la. waaw vraiment mu nekk ñàkk ki ñaan. dëgg la ndax moom. dëgg la Ami Gueye moom nawleem la. dëgg la ñoom ñaara bokk métier bi ñuy def. dëgg la mu nekk voyante bu mag. dëgg la mais fu ma dajeeg moom rek daf may wax cofeeram ci Ami Gueye. waaw te loolu ku ñàkk ki ñaan rek ko moom. ndax daf may tëral ci kaw lalam Ami Gueye. dama ko fekk Safir FM mu toog. ma ne ko Ami mu ne ma ma ne ko ku am talaa nga man ci kanam laay fël jógal nga dox bi. Ami di ma jox añ di ma jox reer di ci teg boisson di këmp xaalis fu mu gën a bëree naa ma Daba Boy am nit ci naan ndax Ami Gueye dafa ragal Daba Boy wala da koy bañ mu boole koog Ndella Madior mu wallaay ndeysaan fekk ragaluma ko. nit ku baax la. dafa baax. xolam rafet mu taal lu mu yor doomu aadama ko bàyyi ci loxoom. heure bu ma duggee seen biir kër mu may ma teraanga jox xam ne mësuma ko gis. nit rek la ma may lu nekk defal na ma ko. noonu la mel de passage bu baax a baax. noonu la mel Chéri Modou. noonu la mel. Olof Ndiaye dañuy wax sa liibaru mbaax waaye du wàññi dara ci sa kilo mbaax. wallaay Cheikh. Daba xam naa ni ngay waxee nii mbaax bi ci moom noonu la koy waxee ci yow. noonu la mel. dañuy dem nag gën a jàngaat mbaax ñu dem ci page officielle bu Zik FM. ñu tànnaat fa ñeent ba ñetti internet. ñoom it daal di leen may ci gaamu déodorant like. ñëwal kenn du ñëw le temps que ñuy tànn ñu nuyu bu baax a baax a baax. Diarra Fall ñu ngi lay nuyu Thiam gendarme ñu ngi lay nuyu baax a baax a baax. di nuyu waa Noto yëpp noonu Thiam gendarme la mi ngi ñuy seetaanee. ca Noto ñu ngi nuyu waa Noto yëpp nag. kenn du ñëw waa Noto Jobaas ak Noto Guy Jamaa yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. kenn du ñëw Ami Collé Badiane ndeysaan nee na mi ngi seetaan mi ngi kontaan. La diva Thiam mi ngi kontaan nee na Daba Boy namoon nañu la. Safi Koulibaly nee na Adja Daba sëri ca Gabon mi na ñëw nag. man xam nga man comme da nga ma waxuloon fi nga nekk boo ma waxoon Gabon nga nekk dama lay indaaleel ma ci seko Gabon yi. seko Gabon mooy lan. ay seko. ay lan la. seko. waaw ma ne ay lan la. perroquet. xaw ma ko. xamoo seko. seko wala seku. seku rek. seku yi di mala yi naaw. Falan. waaw dafa am seko. waaw seko mel ni. seko laa bëggoon nga di seko. seex nag dëgg-dëgg yaa ngi yëngal télé bi de ragaloo de. Daba mbaadu seko yi wax foofu la am. yi wax seko boo xam ñaata jar. seko bi gën gaa yomb ñu la koy jaay 300 000 francs CFA. seko Gabon. ay lan lay def noonu. day moo gën a gaaw wax seko Gabon. wax ba ngay teg sa kër mu wax nii wax Cheikh Sall mënoo bàyyi yi ngay def tamit rek yaa ngi yëngal réew mi man. yow xanaa demoo kër kii sama kër yaay ajaratu kii nu mu tuddati Mama Nar Seck. déedéet. Mama Nar Seck. déedéet. buntu waajam fa la teg seko Gabon yi la fa teg. ku def lu war a def mooy mama day woote de. mama dégal. ñu ngi sàcc. yooyu laa bëggoon ngeen dil ma ko seko Gabon. yonent bi xam ne nga ñàkk nekk seen TV wóorul Cheikh yow baax ñi muy seetaan te xam seko Gabon. waaw xam nañ ne perroquet Gabon nit ñi 300 000 francs lay jar. te doom ba nga cee am doom. doo ci am bu mag de 300 000. njëgu xar. waaw bali la. loolu maa ngi koy doog a dégg. maa la wax lii
ñu ngi nuyu bu baax a baax Jaxer Gueye. ñu ngi nuyu bu baax tamit ki nga xam ne moom moo di internet yi nga xam ne ñu ngi ci page officielle bu Sen TV. ñu tànn kenn daal di koy may déodorant. Gambie lañ koy may. Gambie lañ koy may. de leen partager te di dugal seen i numéro téléphone. parce que ci la ñuy tànn pour may leen Ibrahima Sarr. Ibrahima Sarr moom suñu doom baay la. moom may nañ ko moom it kaamu déodorant like. mën na ko jël si suba fii ci Sen TV boo ñëwee rek ñu jox la ko capturé nañ ko. comme ça suba nga daal di koy jël si. mi ngi noonu et puis Tarba Mbaye dañu gis tamit musique jaral la lu nekk. parce que Tarba dafay investir ci musique. gis nañu concert yu mag yi nga xam yaa ngi koy amal. te yooyu yëpp sa doole boppam lay demee. bu weesoo soirée yi muy def des fois day jël concert bu mag def ko ci digg ëtt may ko ay fansam. foo toll ci concert yooyu laataa ñuy ñëw ci dîner de gala bi ngay def le 11 juin. waaw concert yooyu parce que événement bu ñuy def chaque année la di ko may waa Grand Dakar ñaari tali. année passée ma àndoon ci ak suma benn partenaire bu ñu naan Promobile. ñu gunge woon ma ci concert yi incha allah ñu ngi ciy waxtaan parce que ñoom samay partenaire lañ ci lépp lu ma nekk ñu ngi ci ak man. ñu ngi ci waxtaan parce que concert bi dañ ko bëgg a def tournée. waaw loolooy dëgg nag Tarba parce que Tarba instant bi ci loolu lañ nekk di liggéey. parce que page officielle bu Sen TV ak bu Zik FM boo seeraanee da ngay gis ay nit yoo xam ne ñu ngi ci yeneen i dëkk. mais dañuy réclamer Tarba Mbaye kañ lay ñëw Thiès kañ lay ñëw Louga kañ lay ñëw Saint-Louis. kañ lay ñëw Kaolack kañ lay ñëw Matam kañ lay ñëw Tambacounda. incha allah parce que ñu la ci secteur yooyu quoi. incha allah ñu ngi ci planning boobu ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax c'est pour bientôt. dinañ ànd ak Promobile wër Sénégal gi yëpp. incha allah ñu ngi liggéey projet bi. te sori nañ ci trop. incha allah dinañ joxe date yi pour bientôt léegi incha allah. bu ñu weesoo loolu nag maa ngi préparé benn événement le 11 juin. foofu ca Radisson Blu mu nekk soirée de gala. dinañ ci ñëw waaw comme que dinañ ci ñëw. non soirée bi dañ ci ñëw. soirée bi yow laa ko bàyyele. non maa ko doomoo nag soirée la boo xam ne Adja Daba Boy. faw nga yoo jinne yi. waay faw jinne yëpp ñëw. waay parce que Tarba Mbaye su wootee. waay woote Radisson. waay def soirée de gala boo xam ne tubaar fa kàlla ndaanaa ni réew mi yëpp ay génn. waay la crème sénégalaise ñëpp ay génn. te xam nga Tarba daa ànd ak ay bagages. te buñ ko gungee ci soirée yi rek mu neex. te Tarba Mbaye xam nga bu wootee. ay mbokkam xaritam am di jàmmam dañuy ñëw. ñëppay ñëw. xam nga ku ci mel ne Matar Diop suba teel. magam ju baax jooju day ñëw. waaye ku ci mel ne tamit ki nga xam ne moom moo di Alioune Badara. waay Badara Gadiaga borom Grand Dakar. yow xam nga réew mi. Grand Dakar rek bu ñu egsee Radisson kenn dootu dugg. sama yaay Ndeye Saly Diop Dieng ministre de la femme. waay suma yaay suma xarit. yooyu loolu moo tax ma ni dinañ ci ñëw. événement bi la. xam nga wax day naaw bind day des. te boo bañee fàttali ñuy wax di leen ko bind la 11 juin Tarba Mbaye la. incha allah foofu ca Radisson Blu incha allah dinañ ci ñëw gën ko yaatal. mais Tarba. musique au Sénégal dafa am ci benn tournure boo xam ne da koo jël. muy que ne léegi clashante bi est-ce que du tax musique bi yam Sénégal parce que ni ngeen ko bëgg a doxalee yéen ñi way noonu est-ce que musique bi loolu di stagné yam biir Sénégal. non ñàkk clash ak ñàkk clash génnewul du loolu mooy génne musique du loolu mooy tax musique génn Sénégal. musique li koy génne mooy liggéey di def ay produits yoo xamante ni. dinañ ko mën a consommer international. mais kon gëm nga ni clash bi tamit génnewul musique bi parce que clash bi su ngeen clashante kii way jox te kenn ku ci nekk la mu way xam nañ ki mu ko wayal est-ce que bu boobaa yéen concurrence bi ngeen def day Sénégal rek lay yem. waaw mais loolu aayul parce que yéen loolu moo leen neex. animateurs yeeg. non man loolu neexuma. man nit ñi ànd moom mais ñu ci bëri. artiste bi wax lii kii artiste bee wax parce que bu ko artiste bi defee tamit. animateurs yi ñoo koy influencer ñoom ñoo ci coow. non site bi. site ak site yi. ñoo koy coow ñoo koy xam nga. tamit ku nekk yaay xool nooy tojee sa boppu jinax. yow yaay xool ban système ngay def pour génn ci sa business. amaana ñooñu di ko def loolu seen système la dañ leen ci blâmer. mais tey jii noonu ngeen koy defee yéen ba pare bëgg a gëmloo ko ni. non pas yéen. waaw mais yow ci nga. non ci nga Tarba. parce que boo demee ba way am na benn way ñaafal xaw ma am na neneen noo kii. ma baal leen. non bokkut ak ma baal leen bi avant ma baal leen bi duggoon nga ci beneen coow loo xam ne amoon na ci entre musiciens yi. waaw nga jóg bi nga jógee waaye nga am nga foo féete. mais genre est-ce que yéen a ngi xalaat que ni noonu ngeen koy defee yéen seen fans yi ñu ngi reyante seen biir te pourtant yéen réeroowu leen seen biir parce que mën nga way tey clash Cheikh Sarr te démb ci guddi
kër Cheikh Sarr nga reere wala Cheikh Sarr sa kër la reere loolu boobaa yéen ngi mettre en mal fan si ñoom ñu ngi rey seen biir loolu nag loolu sax moom moo tax ma naa la loolu man gisuma ci lu mal parce que artistes yi xam ci lu mal non pas jaxase artistes yi kenn mënu leen jaxase parce que artistes yëpp xamante nañu mosoo gis artiste bu dajeeg fenn moroom artiste am dóor ko wala mu xoj ko wala mu bañ ko mais yéen ngi waxante da ngay nuyonteeg moom saafonteeg moom di dégganteeg moom téléphone mais tamit showbiz la ñu wax ku nekk da ngay xool sa business la moo koy doxal ndax tamit waruñu toog ku ne di seraan sa morom mu nekk ci game bi di ko lëmbe di def lu ko neex bu sottee soo nga xëpp ci suuf tamit affaire yi neex tuuti loolu mënul ñàkk waaw léegi mais léegi est-ce que seen soppe yi ci xulo ak di ci xeex yi est-ce que yéen a ngi soral te ñoom ñoo war a xam ne artistes yi seen business la ñuy doxal ku nekk nga bëgg sa artiste bañ ci bañ a xuloo kenn bañ a xeex ak kenn ndax artiste bi ngay xulool talul xuloo mi ngi lijjanti lan la produit am ay millions de vues YouTube fay ko mu am xaalisam dem yóbbu ko ci këram yow àndal ki nga àndal bëgg ki nga bëgg bañ a wax beneen artiste lu ñaaw bañ a saagante bañ a waxante lu ñaaw parce que concurrence mën na am mais mu doon lu sen mu doon lu rafet mu doon lu set kenn bañ a wax sa morom lu ñaaw kenn bañ a yéene sa borom lu ñaaw kenn bañ a saaga sa morom ndax tey nit ki nga bañ ko ba mu xam ko bu ëllëgee bu fi jugee booy dem ci dëjëm wala ci dara da lay dis lool dëgg la boo fa demee bëri ñu lay xool du la neex te di nga fa demee kersa te àdduna bi dafa jeex ba pare dëgg la ku nekk mën nga concurrence ak sa morom parce que tamit li ñu nekk jiiroo la kenn buggul sa morom raw la muy man muy sama morom kenn buggul kenn raw la kenn buggul kenn devancer la ku nekk da ngay fexe nu sa gaal tëmbee ci kaw nit nag mun ngay guerre sa intérêt personnel mais tamit nga teg ko ci logique nga respecter say morom respecter say mag jox ñëpp cër bañ a wax kenn lu ñaaw ndax lu mën a xew nga rafet lu mën a xew nga siggi concurrence aayul mais na doon affaire bu nice bu loyal quoi concurrence bu loyal da ci baax mi ngi noonu ay ca Tarba Mbaye la ñu dalal tey ci Zik Feeling en live ñu ngi en direct ci Sen TV ñu ngi en direct ci page officielle bu Sen TV ak bu Zik FM gën a partagé gën a commenté bàyyi sa numéro téléphone waxtu nekk ñu boole la ci teraanga yi nga xam ni ñoom la ñu àndal tey ñu fàttali leen bëccëgu tey ñu ngi ànd ak Free Money nekk na transfert d'argent boo xam ne def na ay jéego yu am solo ci wàllu yónnee jot xaalis Free Money nag la mu def Cheikh Anta bokk na ci maanaam indil nañu plateforme bi nga xam ne moom moo di My Free da nga koy téléchargé mën di yónnee jot xaalis fay say facture courant ndox abonnement TNT ba ci canal beneen bi ci tege mu indil ñu lu am solo muy que ne lebal ma ak Cofina mbaa xam nga ni Free Money da ngay day leble xaalis Adja Daba day leble xaalis. loolu neex na. day leble ba 300,000 francs CFA. kon su ma jógee jàkkaarloog Free loolu neex na. loolu neex na day leble ba 300,000 francs CFA. yii Free Money. loolu fort da ngay dem tapé dièse 150 étoiles. nga def 7 def dièse. def touche appel. boo ko defee rek su boobaa yow di nga mën a xam ndax da ngaa war a leb wala waroo leb. d'accord mën nga leb 300,000. d'accord 300,000 boo ko amoon Adja Daba départ la. bu baax. loo ciy def. jënd lu ma saf. lekk wala jënd jaay. mën naa jënd jaay mën naa jënd lekk. xam nga loolu moo leen di sonal yéen ñi siiw ñi. jënd jaay bi ñu am 1 million lekk. waaw jënd jaay jiguma. du ñu investir. day naaw. day naaw. 300,000 dibi. wuyaay si Anta yàq na ma. xamul tax ma duggee foofu Tarba. musique bi ngeen di def yéen da ngeen koy def. mais la plupart ci ñun ñu siiw ñi. la plupart dañuy liggéey mais duñu waajal mukk mën ak mënati. est-ce que Tarba ci biir musique bi muy def mi ngi ci waajal ay yeneen i projets yoo xam ne bokkut ak musique. parce que comprendre ma. maanaam musique bi ngeen di def. ñun art bi ñu nekk. ak ni ñu nit ñi xamee. da ngay jékki-jékki gis nga toog jekki ñu ne la ñu ngi ketal diw dafa siiwoon dafa tawat. dañ koy ketal te pourtant jamono mu cay toll doon na am ay 1 million daan na am 2 millions daan na am 5 millions. daan na am 500,000. waaye loolu lépp daaw ci waajal boppam. est-ce que mën ak mënadi mën ak télé ni mu gaawee ak ni mu gaawee est-ce que Tarba mi ngi waaj loolu di créer yeneen loo xamante ni si lu dul musique. parce que gis nañ ko ci corona bi ñëwee yéen ñi doon def musique ñëpp genn wàll gi yëpp dañu stagné woon ku ci amul ku baax ku la mën a dimbale wala au moins nga dencoon sonn nga est-ce que Tarba mi ngi liggéey ci loolu pour waajal retraite pour bu retraité wala mën ak mënadi. waaw xam nga àdduna am ak ñàkk ñu bokk nekk. lu waaye am mun nga ko ñàkk waaye lu waaye ñàkk it mun nga ko am. kon boo amee war ngaa sóoraale ñàkk. boo amagul
war ngaa xaarit am. ndax yàlla rek mooy joxe teraanga. même bu dul sax ci musique investir dafa baax ci lépp lu waaye mën a nekk. parce que comme ni nga ko waxee Covid bi rek dafa war a yee ñu bari. toog nañ ay 1 an yëngaluñu. joué wuñu amuñu programme amuñu événement. amuñu dara ñëpp toog. mu metti woon trop. loolu rek war naa yee ñu bari mais man moom personnellement man show business laay def man damay musique mais damay business. cool waaw parce que tamit. ñun ay boy town lañ si dëkk bi lañ juddoo fi lañ yaroo fi lañ màggee. même bu dul musique damay teel a yow dugg si town bi la jëndi sama bopp. comme la te duma ko ñaan. da ngay jënd di jaay da ngay jënd di jaay looy jënd di jaay. damay man lépp laay business. lépp laay business su ma leeroon ni sa parfum yi sax mën naa ci am téeméer dinaa ci def ay pexe. non yii moom benn pour madame la. waaw beneen bi yaa xam. waaw boobu nga tee noonu. noonu la demee da nga ko yóbbul madame Mbaye. non dama ni. bii madame laa koy yóbbu. waaw boobu mais su ma nga moom nag bu la neexee jaar. waaw su ma leeroon ni laaj yi. mën naa ci def ay mën naa ci def dara. dama ciy def dara. man moom noonu laay gémmee. cool lépp lu ma xalaat ni mën naa ci am dara rek. te mu doon lu logique lu lew doom. dinaa ci sànni sama grain de sel. loolu tax la licc ji. noonu la ñuy joowee quoi. loolu sax mooy di ñaan yàlla yombal lépp. amiin yaa rabbal ba nga xam ni. bu ñu demee ba wayatuñu. waxuma la ñaan dimbal sax dañuy dimbali waatee. loolu incha allah. parce que la plupart gars yi des fois dañuy am junni jëndee ko soos. mbaa ñu am 1000 francs jëndee ko sandwich toog mais des fois ngay mbakkar feggu da ciy baax au moins des aw ni ko Pape et Cheikh di waxee aw des. aw restaurant boo xam ne au moins bu lii ne këlëj nga mën a lijjanti sa bopp fële. mais Cheikh musique dafa metti musique ku koy def ta boole woo ci dara. néew ma di nga gaaw a am dara di nga ci gaaw a am dara mais du yomb. c'est vrai de parce que musique boo amee léegi contrat wu 3 millions. boo xëyee di nga am di nga am ci loo di nga ci investir 4 millions. dëgg la parce que clip bi cher na. surtout nga bëgg lu baax. enregistrement yi studio yi cher na. musique dara yombul. dëgg la. pour ngay jouer ci benn boîte de nuit rek boo jëlee matériel sono. fay say musicien. boo ñibbee sa kër 1000 francs doo ko fa yóbbu. dëgg la de musique dafa metti musique moom. dama koy conseiller sama bopp di ko conseiller samay morom. képp ku ci nekk. boole ko ak leneen. parce que ci leneen loolu nga koy booleel. sax moom moo lay jox nga koy def ci sa musique bu sa musique mën a jëm ci kanam. mais boo ko bëggee kar ci mbaar ak njoll yi. waaw ak ronu baas. di nga kar lëg de. te gars yi temps yi dañoo xewal lu garaaw. et puis tarba ndeysaan yàlla waaw gars yi lu ñu xewal. dañoo xewal lu garaaw buñ lay gis ci télé yeeg rajo yi dañ lay woo dañ lay tal di la kar-karle buñ la gis sa tul nga évacué kenn du la ci woo. dégg naa dëgg baadu sa téléphone bu sonné yaa barki yonent bi te léegi mayekat yi buñ la mayee première boo wootee deuxième dañuy coupé. baa ñu bloqué la waaye kenn mënul dëkk ci di mbiri nit nag. waaw loolu tamit am na waaye nit dafay xaw a fas tuuti ko la. xam nga mënoo topp nit ki di ko ñaan. topp nit ki di ko yónnee message topp nit ki di ko jaax. waaye ñoom ñoo jël idée boobu boo lekkee ci ñoom benn. incha allah dootoo lekkati. loolu seen idée la ba pare réew mi kenn dimbaleetul kenn soo nekkee nag ci sa aar. amoo ci sa fulla amoo ci sa fayda investiroo dara tegoo dara. di ko dóoral sa loxo ci ëkk. te xam ne gaalu wala kaana bi di nga ko jox. nga ne la non. ma ne boo nekkee ci sa dëkk. nga nekk ci li ngay liggéey. di ci suturlu. waaw soo jéem a nga lan non lépp laa mën Cheikh. waaw moom nga ne quand je parle il faut écouter. waaw moom moo tax damay déglu. da nga wax non ci kii ci yëfu investissement la doon wax day mbalat. waaw xam nga français bi ma dugal. parce que moo boobu il faut. non investir la wax investir bu leer la wax. investir waaw dama ne. man sax maa dugg investiroo dara la wax. man maa duggatul foofu Tarba xam nga lu ma lay bëgg Tarba waxtaan la bëgg fi ne day kontaan pour internet yi bëggati xoolal réew mi maa ngi lay xamal ñaar Cheikh. waaw. ak foo mën a toll men boo demee ba kaaw fëgg sa dëndam ndax maay seex sax. suñu la joxee paas ak yóbbal après dañ laa désolé damay liggéey. dëgg la dañuy liggéey de. billaay désolé lañ lay wax damay liggéey boo leen woowaatee téléphone ne da ngay ñëw ñu ne dañoo jàpp wala dañoo amul temps wala dañoo am malade. dëgg la c'est faux dañoo tàyyi ci yow dañoo sonn benn biñ teganteeg yow loxo ca la ñuy yem. man dama fii daal ku fi nekk utaloo sa mbirum bopp. incha allah gaalu wala kaana. waaw mais nit doomu aadama li lay jëriñ sax duñ la ko may. jërëjëf nit li lay jëriñ da nga koy liggéey. jërëjëf te it nga te boo nekkee artiste fexeel ba képp koy sekkal. waay bu nekkee sa géer rek. waay nekk ku lay dimbali. waay ku mu mën a doon. waay képp koy sekkal ak képp koy àndal. waay àndal ak moom ànd nawle. waay dëgg la ànd nawle lu mu la ëppale. waay
bu la dee may ay millions te nawloowu la. demal nga bàyyi ko. dégg naa dëgg. nit booy ànd ak da ngay ànd ak ku la nawloo. dégg naa dëgg. lu mu la ëppale lu mu lay dimbali mu doon sa nawle mu nawloo la. dëgg la bu ci ànd nawle amee rek. li ngay wax noonu yëpp du ci am. waaye su la nawloowul sax boo sonee doo dugg. noonu la demee Tarba fekk naa fi ay nit yoo xam ne ay ndaanaan ku li fa dégg leen doon teral. di leen jox lu ne ci àdduna bu ñu sonee du ñu jàll suñu yónnee message dañuy tël message bi. dëgg la ndax xam nga lu tax réew mi moo ni doxee dañuy war. Cheikh boo génnatul ci écran yi dañuy war. boo génnatul jàppee comme sump. jërëjëf noonu la ñu bindoo sooy génn nag. balaa une minute de silence sa portable di toj. dëgg la foo nekkoon na nga def maa ngi lay dugalal yónnee woon naa la. waaw Firimani. waaw yónnee naa la Firimani moom nga génnee bu bees bi ak. waaye dëgg la de 300. man dama gis nga dent blanche daway. waay. Tarba man noppi naa kii yi la may. mais Cheikh man dama rus Adja Daba waay bu ko waxee sama kanam. Adja Daba kat daa jóge gamu torfa kal min comme 18 ans. lu ne la may yàq. dama ko rus. monsieur Mbaye day dolli de. kii lu ne la may yàq. Ndiogu Mbaye sa nawlay musicien. nee na invité nga ndaanaan. waaw yónnee nañu message léegi mi ngi lay bëggee. Ndiob maa ngi koy bëggee borom yëmbal. waaw mu ne invité nga ndaanaan. moom suñu xarit Fallou Xéwal ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. vraiment gars yi ñu ngi kontaan danañ duggaat léegi ci page officielle bu Sen TV ak bu Zik FM. ñu tànnaat quelques internet may leen ay gaamu déodorant like. su ko defee ñoom it ñu bën a bànneexu ci xet gu neex gi nga xam ne indi nañ leen ko. Tarba ba dañuy dem damay teg dafa am morceau boo xam ni et puis yàlla dafa def benn affaire ci Tarba Mbaye. mooy que ne yàlla dogal na ni single bu mu génnee. réew mi yëpp bëggandoo ko. loolu nag ak tawfeex la boo xam ni jagleel suñu borom la gis nga même téye leen ko bi. leen ko bi dafa toj àdduna ñu mayee ko déglu li Tarba mais damay Cheikh sa fan la waaw sama xarit dama ko bëgg Cheikh yow lay wër sama xarit dama boy réew mi yëpp xam nañ dama koo bëgg ndeysaan dama koo bëgg sama biir xol sànq daa jékki-jékki mer ni ma boo xamala naa la bàyyi ma ne ko mbaa xam nga ni bàyyi des médias moo ma gënal bàyyi la Daba ma dama daa bëgg sama xarit yow da ngaa ne suma xarit waay ba pare sama soxna sopp lool trop sax loolu am na tor fa kàll kon yow xam nga ni Daba yow ba ma meree man damay jaaxle loolu am madame Sarr sama xarit la rawatina nag diwam yi may jox nga ne di ma koo fii naan ma bellil imagine tey bu ma meree woon ak Daba Gabon yi waay ma ñëw Daba war maa romb nii rek dem yoon attanu ma ko oui mais Tarba ñu fàttali internautes yi nga xam ni ak ñi dogaale yi que jamono ji ñu ngi déglu ci Zik FM 89.7 ñu ngi seetaan ci ñaari page yi muy page officielle bu Sen TV ak bu Zik FM ñu ngi seetaan en direct ci Sen TV ñu ngi kontaan ci yéen auditeurs yi ak téléspectateurs yi li ñu def rek ñu fàttaliwaat suñu kii yi ñu àndal suñu sponsors yi ñu àndal bu ñu paree ci sponsors yi Cheikh ñu ñëwaat ci Tarba Mbaye ci événement bi nga xam ne mooy événement wu 11 juin Radisson Blu ma ñëw ci buru boisson yi muy boisson king nekk na boisson boo xam ne tubaar fa kàll cafkam ñëpp xam nañ ko bii mooy fruit rouge am na cola am na morito bee nekk nii caf koy citron moo ci nekk tubaar fa kàll bii moom dafa gaaw ci restal li nga rek am na bu mag am na bu ndaw mi ngi nii noonu la tam ànd ak cola baa ngi nii mu nekk boisson boo xam ne tubaar fa kàll cafkaam benn la bu seddee neex rawatina nag ci été bi ñu nekk nii tàngoor yi dafay metti trop fu ngeen mën a nekk diggante Dakar Thiès Louga Saint-Louis Kolda Kaolack Diourbel ba Ziguinchor na sedd guy bu seddee guy tabaar fa kàlla day neex fête des mères démb la woon suñu papa yi suñu yaay nañ dem jëndi bu ñu jëndee seral ko ba mu sedd ni ko papa am naanal seral sa yaram ndax lii sucre bi ci boppam ëpp te neex loolu moom mooy boisson king bu ñu jógee ci boisson king dañuy ñëw ci déodorant like gis nga déodorant yaa ngi nii am na pour góor am na pour jigéen góor ñi ak jigéen ñi gis nga bu civilisé la def mi ngi nii déodorant bi mën ngeen ko dem jëndee foofu ca TDK mi ngi nekkee cos make up ca ruqu disket maanaam Sandaga bu ngeen demee mën ngeen jënd jaay mbaa jënd jëfandikoo xetam neex na da nga ci am 2 ans da ngay am xetu parfum am xetu déodorant tey nag jamono bi ñu toll na wax fa dëgg yàlla 1000 francs wala 2000 francs war ngaa mën a góorgóorlu wax dëgg yàlla ba am xet gu neex parce que am na ñoo xam ne boo leen bàyyilee xet gu naqari dañ la koy xoolee ak di la ko ñëwee naan xool leen ko li muy sañse yëpp boo yëkkatee waxtaan yi nga daw yaa incha allah musal surtout salle sport yi dee leen ci bàyyi xel noo boolee tàngooru sport humidité salle bi boole ko xet
ak ay dëgg. mi ngi noonu bii nag gis nga Nestlé Nido la Nido plus 1+. vitamines yi ci nekk bëri na am na calcium am na fer am na zinc. lii pour xale yi la ñi am 1 an. ba 3 ans. meew la moo xam ni am na vitamine A am na vitamine B am na calcium. am na zinc. am na li nga xam ne moo di fer. dana dooleel xale bi dëgëral ko pot yi nag mën ngeen ko jëndee ci boutique yi. mën ngeen ko jëndee tamit ci pharmacie yi. xam nga lu dugg ci pharmacie du caaxaan. dëgg la léegi ñi nga xam ni toir fakal tamit léeg-léeg yëf yi day pot bi mën naa jeex bett leen. mën ngeen ci boolee lii gis ngeen lii. très bien sachet yaa ngi nii. mën ngeen dem ci boutique jënd ko. ngeen jàppale seen doom yi su ko defee ñoom it ñu mën a nekk en bonne santé. di gërëmaat bu baax a baax suma xarit Modou Faye Mousli Couture. kenn du moom. waaw Modou Faye Mousli moo la ñawal moo ma ñawal fii. xam nga Modou Faye Mousli Couture dafa nekk tailleur boo xam ni. kenn la ci man. dëgg la dama am ay tailleur yoo xam ne kenn lañ ci man Modou Faye Mousli Couture. dëgg la su ma limee damay jum waaye koo xam ni chaque vendredi. dëgg la mu indil la yëre. loolu am na. te moom ko dalee def ba léegi mat na ay at. noonu la ci yéwee chaque vendredi nag. dëgg la noonu la ci yéwee chaque vendredi ko jëfee ma jot yëre. noonu la ci yéwee rek moom la ma ñëwaloon vendredi bee ma ne du ma ko sol damay xaar tarba. très bien. moo tax it yaa tarba tojjee damay xaar tarba. teer bi kay ba tarba ñëw ma sañsel ko li tax dafa bëgg a sañsel. teer bi rek Modou Faye Mousli Couture nag tabaarkalla numéro téléphone am 77 la. 531 01 01 mooy numéro téléphone am 77 531 01 01. jamono ji nag ma nga Montréal. des fois day ñëw di yóbbu Amérique day ñëw di yóbbu fu nekk. très bien donc dafa seeti xaritam yi nekk Montréal. waay mi ngi doon waaye tailleur yaa ngi fi bu ngeen wootee rek. jox ko mesure. mu ñawal leen ngeen bànneexu Modou Faye Mousli Couture. noonu la mel ak couture. ak dafa rafet. ak a gën. noonu la mel lu mu def dafa rafet. Tarba événement de taille le 11 juin incha allah Radisson Blu. waaw le 11. Cheikh le 11 sama bis la de. ah non du sa bis rek. bisu réew mi la di. Tarba Tarba des fois da ngay am date nga yaakaar ni sax date la. fekk non mais bisu réew mi la waaye dama ci ëpp dama cër bi dama ko féetewoo dama ko fonk daal bis. dama ko nangu ndax cër ba ndax le 11 juin mën nañ ko bàyyile. loolu am. date la boo xam ni sama date la. loolu am. keneen ku am weneen date dee ko. non saw data waaye. waaw. waaye sama bis la. déedéet. Tarba Cheikh jël na ko ba pare. Tarba date bi saw data. ma ne date bi datu Cheikh Sarr la. fi nekk yow loo ci am da laa sedd. date bi. du saw dana sedd de. dana ko dox dana ko wax te lu mës a laal a gën lu mu laal. waaye sama data. saw data. waaw kon jox naa la. le 11 juin. keneen ku jàpp beneen date saw data. loolu am na waaye man date bi ma jàpp mooy date 11 juin. ca loolu laa la gën loolu laa la sax sama waa ji. te damay jóge ci yow moo paree nag dem ci sa yaay Fatou Guewel Karano Reyni. incha allah Fatou Guewel tamit le 11 juin mi ngi kin fat place. incha allah kon ñaari date yooyu sunu data. très bien ñaari date yi kay am beneen date jàppal saw date. waay waaye Radisson Blu daal dinañ fa dem def suñu costume. loolu am topp damp. loolu am costume près du corps. maa la loolu. waaw près du yax. man sax ñaar yëpp laay def. waaw mais Tarba événement bi anniversaire la wala da nga bëgg a delloo njukkal say xarit. waaw événement bi xam nga man chaque année. maa ngi nuyu tamit sama benn xarit Sega mécanicien la. am naa samay xarit yoo xam ne Sega mécanicien. Cheikh Gueye bëgg Bamba. woo naa ci tamit Makhtar Diop suba teel woo naa ko. waaw Maxu ñu ngi. woo naa tamit Baba. macha allah Maxu sama frère sama xarit. Badara Gajaga woo naa ko ci date. Badara Gajaga borom Grand Dakar. Mariam Sidibé madame Lempe. date bi sunu data. maa la loolu. woo naa la ci. woo naa ci Modou kii Modou Faye Mousli Couture. Modou Faye Mousli Couture. woo naa ci tamit Toir fa Kalla Omar Dia. maa la loolu. woo naa ci réew mi yëpp woo naa ci président Macky Sall. Abdou Karim Sall. Abdou Karim Sall maire de Mbaaw sama papa sama xarit. nañu woo nit ñi ci borom Mbaaw. Abdou Karim Sall. dëgg la maa ngi lay bëggee bu baax sama papa la sama xarit la. wallaay dëgg la. maa ngi koy woo ci bis bi bu baax a baax a baax bisam la. date bi saw data mi ngi noonu kon bokk nga ci. waaw date bi Fallou Mbaw date bi saw data mi ngi noonu. date bi kay seet data. date bi. date bi. du ma sa yomb. xamal naa leen de Tarba. date bi de bokk nga ko réew mi waaye man it de damaa bëgg nag képp kuy teral Tarba. bàyyi di ko joxi teraanga. may magam. te man la ñu bàyyi leen date bi mu jaar ci man ma doog koo jox. yow laa ko bàyyile. yaa ilaaha illallah. date bi yaay kilifaam. Cheikh ne ngay toogee rek ku dugg sa dox ak yow. bu doog a dem ci Tarba. Cheikh mooy kilifa date bi. Jooja Fay ca marché HLM. du jàdd de. borode laa bëgg a def 3 pièces borode laa bëgg a duggee Radisson lu gars yi mës ta def laa waaw 3 pièces brodé. waaw Jooja Fay ca marché HLM. Jooja. waaw. na la tal. waaw Toir fa Kalla Khady Baara Ndiaye ca HLM. sama xarit yi. jóg leen. dan maa bàyyiloo aw dat. waaw dama la ko bàyyi la de. nit ku ko xeebal bésam mu xeeb la. waaw te bés bi yombul sax ki xew ci réew mi koy def. Tarba événement de taille la
Ndiaw Diouf chéri Lotus d'Ange. waaw mi ngi noonu. taar fa kàll réew maa ngi yëngu de. réew maa ngi yëngu. date bi sa data. sama data. waaw sa data de. waaw ku amee leen date nag jàppal. waaw kii Rasulullah waaye 11 juin. 11 juin. 11 juin. Cheikh Saara ko moom. alors li waaw léegi Tarba. waaw événement de taille la nga koy defee ndeysaan Fallou Xéwal sunu xarit la. Fallou Xéwal. anniversaire am le 6 la. le 6 mais dañ koy prolonger ba le 11. ba le 11 dañ koy fete. ñu defee ko foofu. incha allah. mi ngi noonu Tarba événement de taille la ñu jëm nag. waaw événement le 11 juin événement bu mag la. xam nga man chaque année dinaa def benn événement boo xamante ni sama événement bopp lay doon. demoon naa Grand Théâtre. waa Mbour nee dana ñëw de Ramla. non ñoom laa ko tuddee. du yomb. waaw. événement bu ñu mujjoon def ñu ngi ko defee Grand Théâtre. Covid bi ñëwaat def na 2 ans ak léegi. te man dama am public boo xamante ni ay mag lañu. ñii ay kilifa lañ. amaana duñu mën a dem ci ay boîte de nuit. wala ñuy dem ci ay Grand Théâtre ci ay salle. moo tax nag ñoom ñu proposé ma ni ma pour su ma mënee def benn gala. nga xam ne ñoom ñëpp dinañ ci mën a ñëw. moo tax idée bi foofu la jógee moo tax ma def benn événement boo xamante ni dama ci événement mi ngi tudd hommage sargal ak spectacle. hommage bi ma koy rendre ñi nga xam ni dañ ma yàgg a jàppale depuis ba ma commencé suma carrière ba léegi te nekkatuñ fii. particulièrement suma nijaay suma papa suma lépp muy Pape Ali Guèye. oh Papa Ali Guèye. chéri Soxna Faye. walaay ndeysaan. suma papa kooku Cheikh ni ma bëggee woon sax dafa jéggi dayo barki Serigne Touba. def na lu rafet. su ma amoon événement. këram la may wooy takk ay millions yu dul jeex jox ma ko. barke maam Seera Fall. Rawal Fall. sama Grand Théâtre dafa ma ni bu kenn jëndul benn billet ma jënd salle bi yëpp. na réussir. ñàkk bu ko rëy. takk ay millions yu bari jox ma ko. bëgg ma naturellement. suuf jël na ñëpp. mu ñu ñàkk ko mu doon loo xamante ni perte bu garaaw la ci sunu famille ñëpp ko yëg ndax baaxam ak mën teraangaam. adduna bi yëpp ko yëg. ku ne la teral. ma koy ñaanal yàlla yërëm ko xaare ko àjjana ci barke Seydina Muhammad dama koy jooy ba tey barke yonent bi. wallaay yaay. maa ngi koy jooy ba tey. yaay. saa yu ma rombee këram nga sama xol bi day jeex tàkk. jooyal de. waaye yal na dajeeg yërmande sunu borom yal na ko yàlla xaare àjjana. di ci sargal sumay nit ñi nga xam ne dañ maa yàgg a jàppale ba ma commencé ba léegi. ñi ngi may jàppale dama leen ciy sargal su ko defee bu ñu jàllee ci loolu nag sañse yi génn. xale yu jigéen yi sañse. jantal mel ni sañse. ñëw toog jàkkaarloog man di reer di waxtaan ma leen di wayal. loolu daal laa woote le 11 juin incha allah foofu ca Radisson Blu. ñaari solo laa fas yéene. ma ciy woo waa Sénégal yëpp. waaw yoroo flag di ci woo samay xarit samay mbokk samay am di jàmm na ñëpp teew. ñu feetu ñu waxtaan. parce que niveau bi dina kawe trop. affaire bu garaaw lay doon. ba weesu li mu kawe fan yi. non day gën a kawe. ndax incha allah am naa lu ma leen ciy jox sax balaa ñoo dem le 11. incha allah le 4 dinaa génne benn single bu bees tàkk. waaw. boo xamante ni wujju ñafal lay doon. wujju ñafal. waaw. Tarba nag yar yi ci réew mi xanaa nag doo ko jeexal nag doo bàyyi ñu yor di ñaf. ñafal dafa am wujju bu pànk. daa wujj bu bëri histoire. boo xamante ni daa teg pause ay we yu gudd di gajaate di def ay action. kon daal le 4 10 heures pile nañ ko xaar Zik Feeling. waay le 4. waaw 10 heures pile nañ ko xaar Zik Feeling. le 4 lu muy tombel le 4 lan la le 4 samedi la est-ce que man doo ma ko xam nooy def. léegi dama koy yónnee le 3. da ngay am exclusivité bi. le 3. le 3. buñ ko tegee ba doyal morceau bu bees tàkk. le 4 nag ñu doo koy jox Cheikh Sarr moo koy lancé incha allah. waaw loolu dana ma neex. le 4 bu soobee yàlla. bés bi sa Cheikh. waaw bés bi sa bisa. mais dañ ni la nit boo ko xeebalee jàngoroom mbaa nga xeebal ko sëriñam mbaa nga xeebal ko bésam mu xeeb la. dinaa ci jox sénégalais avant goût benn morceau bu neex bu doy war incha allah morceau bi nag am na ay surprise ci biir du ma ko wax su ko defee ñoom ñu consommé ko le 11 ñu fekk ma Radisson ma wayal leen. mais lu war a loo xam ne dina dàq ñafal gii. waaye wujjëm la kay. ñaafal. wujjëm la. te it ku jël aawo. bëgg a jëriñ ñaareel. waaw da ngay xool ku gën a féroce aawo bi. ëpp koy bagage. mais tamit. daba de sa morceau bi daba sa morceau bi dama ko gis mu koy statut tout le temps. moom laa ko wayal. daba booy baal leen.
waaw waaw doo leen baal ndeysaan soo leen baale dañu koy defaat ñaafal ñaafal waaw waaw yow Daba gis nga ni nga mel ku mu neexul yow doo ci daara kalaameel kii dogal Daba mais Daba lu 11 nag foog nga baal fi yii moom monsieur Mbaye kay faw ngeen ñëw ma ñëw non moom kay pareel waaw man damay dem bu soobee yàlla maa koy présenté bu soobee yàlla bee yu ma yor rek moo ma ko jox damay dem bés bi bés ba non yow soxlaatoo bee ci réew mi barki dem ma ko joxe Gabon ak Gabon teral la réew mi léegi xam nañ sa tolluwaay ba pare Cheikh man moom dama koy jaay table sax waaw dama koy jaay table de mais tarba table yi ñaata la Cheikh a koy jënd tourné naa Cheikh a koy jënd Cheikh jënd ko yaa jóge Gabon daba keroog ca Fasha Kaaba xarit la de day jënd keroog Fasha Kaaba palaasam laay toog de ba mu ànd ak monsieur Darba sa waay fu mu toog fa laay toog maa la wax li keroog la mu def ca table ba waaye Cheikh Sarr li ngay dem bëri na keroog madame Sarr daa jóg rek may ko ne ko du ma bàyyi dara mu Cheikh waaw fu mu yem neex table bi dañ koy jënd pour Cheikh rek waaw table yi nag numéro réservation table yi dîner bi entrée sur table de 10 la table yi 1 million lañ koy jaayee waaw te nag jar na ko ku yéex nag ci biti nga koy seetaanee parce que li ñu dese ci réservation bëriwul te bis bi egsi na jar nga lépp presque table yëpp jeex na li ci des bëriwul day jeex taat li ci wax ni ku ci bëgg a ku ci bëgg a teew na nga woote léegi pour mën a am sa réservation waaw loolu parce que yéexati rek ñàkk la numéro téléphone yi da nga koy joxe numéro réservation bi mi ngi nekk 77 915 26 11 915 26 11 wala 77 498 53 00 waaw yaa mooy numéro téléphone ku ci woote rek di nga am sa réservation ñu jëlal la say carte d'invitation indi la ko ba sa biir kër incha allah loolu foor na tubaar fa kàll bi ngi noonu na ko ñëpp wàcc incha allahu taala dat bi seex sa data waaw dat bi saaw data jeex tàkk lay xaaral ma xoolaat quelques internautes ci page officielle bu Sen TV ñu tànn ci quelques nuyu leen waaye tamit may leen gaamu déodorant like ñu ngi nuyu bu baax a baax son bu wadd ñu ngi nuyu tamit Mawlud Dieng ñu ngi bëggee tamit ki nga xam ne moom moo di Mohamed Dieng di bëggee Fanta Hassoul Niang ñu ngi nuyu bu baax a baax tamit ki nga xam ne moom moo di Nogoy Mbaye ñu ngi nekk ci page officielle bu Sen TV dañu dem ci page officielle bu Zik FM ñu nuyu fa bu ñu gisee kenn koo xam ne dugal na numéro am rek ñu daal di koy may déodorant like ci gaam bi mi ngi doon ñu ngi nuyu bu baax a baax tamit kii di Keba Thiam bëgg lekk Saliwu Jonn ñu ngi lay nuyu Coro Sall ñu ngi lay nuyu Awa Ndiaye ñu ngi lay nuyu Saliwu Jonn ñu ngi lay nuyu ñu ngi nuyu baax a baax internet yi nga xam ne ñu ngi ci page officielle bu Sen TV ak bu Zik FM gën a partagé gën a commenté waxtu nekk mën nañ leen boole ci xéewal yi ñuy maye Tarba mbaa du la 11 doo leen baal ay waay suma visé damay jëm duma dem mooy Daba Boy jafal jafal ku war a waay seetkat yi seetkat yi ci réew mi Daba Boy yaay seen boss waaw ndeysaan bëgg nañu Sen TV dañuy dem journal Zik FM Saliou Khoule day continuer ba 17h incha allah Daba Boy moom it yaa ngi ci télé bi ban heure tey 15h ba 16h te fi mu toll nii rabu Gabon da laa nuyu si yaram bi day gën a tàng loo wax dëgg lay doon xala wax lii Tarba kon le 11 incha allah waa Cheikh di kontaan bu baax a baax ci invitation bi di kontaan bu baax a baax ci téléspectateurs yi ak auditeurs yi toogoon di ñu déglu et di jox ñëpp rendez-vous incha allah le 11 juin à partir de 20h au Radisson Blu Dakar Tarba Mbaye le Super Royal en live am na première partie nag défilé de mode lay doon ma ci ànd ak waa Jim Création nga xam ni dafa nekk benn atelier haute couture bu mag ñoom ñoo ma ci accompagner di fa defaale tamit seen défilé de mode incha allah bëri na ay surprise yi nekk ci biir
di ci woo sénégalais yëpp incha allah. rendez-vous le 11 incha allah ca Radisson Blu Adja Daba Boy mi ngi ñëw léegi diggante 15 ba 16h incha allah seetal leen ci Daba Show réew mi namoon nañ ko. ñi ngi jaajëfal bu baax a baax Mame Sidi équipe technique bi ñoom Bakary Banora Cheikh Anta. jërëjëf Chimère Diop merci beaucoup kontaan nañ ci yéen waaye di jaajëfal bu baax a baax sponsor yi nga xam ne ànd nañu ak ñoom lu ci mel ne Nestlé Nido kontaan nañ ci yéen waa Jolof Chicken jërë ngeen jëf boisson King Free Money TDK mi ñu nil déodorant like Daba Boy kontaan nañu Tarba Mbaye merci beaucoup et bonne chance am nañu yaakaar ci yow yàlla bu yaakaar tas ndax ëllëg am nañu yaakaar ni mën ngaa tey musique sénégalaise yóbbu ko fu ne ci àdduna ndax am nga yar bi am nga tey bi am nga dal bi te dëggu nga te nit la koo xam ni nit ku am fulla ci boppam la donc Tarba mi ngi noonu bonne chance kon ba le 11 incha allah jaa nag waa D-Media Sen TV Zik FM ñoo yore événement bi jàll na ci merci beaucoup